wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu Saliou Diakhaté la Daarul Maarif al Islamiyya di coordinateur commission scientifique et culturelle commission bi nag di commission bu am solo boo xam ne mënees na ne Touba Ca Kanam ñëpp a ci bokk ndax moo yore wàllu li nga xam ne ñëpp ci jaar muy daara ak culture ak diine jeeg yooyu di commission bu intéressant trop bokk na ci yi nga xam ne commission bi da koy taxaw mooy am na lu ñu tuddee ndabal daara nga xam ne yàlla def na ci jéego yu ama am solo la yoo xam ne Touba Ca Kanam moo ko njëkk maanaam expérience moo ko njëkk wane ci Sénégal fi mu ne ak ndabal daara tax na ba daaree cosaan yi nga xam ne dañ daan yalwaan yëpp léegi fii ci Daaru Minam 2 rek am nañ fi lu ëpp 2000 bool nga xam ne léegi Touba dañoo gis ne ñëpp a bëgg a sarax waaye diggante bi sarax bi génne ci kii saraxe ak bi muy agsi ci ki koy nangu désordre bu rëy ak insécurité bu baree ngi fi léegi nag ñu fexe ba gone yi di toog ci daara yi ñiy saraxe di ko Touba Ca Kanam wutal leen ay bool ñu koy tibbee ci seeni kër di ko yóbbu ci daara ji loolu dafa ñu expérience bu yaatu boo xam ne loolu rek doyoon na waxtaane am nañ beneen pàcc boo xam ne it ndax ñuy tudd réflexion di daara ne nii ren jii rek ñi ngi en cours ci 60 daara yu ñuy def ak yeneen 60 daara yoo xam ne mi ngi nekk en centre di xaar bi ñuy defar daara yi dëgg la ba environnement beeg hygiène beeg yëpp bu baax bañ mën fee dëkk am na solo waaye boo ko defaree ba pare sëñ daara bi formation ñoom desit teewut tuuma yi ñu daan teg ci daara ba tey day continuer loolu tax na mu def ci programme bu am solo boo xam ne fi mu ne nii tàggataguñ leen junniy sëriñ daara ak ñatt téeméer yoo xam ne tàggataguñ leen yooyu bu yàggee tuuma yi ñu daan teg daara daanaka du amati ndax nit ki day informé wu day xam li mu war a def boobaa pour nga teggati ko tuuma da ngay sonn pour mën ko def te gis nañ ni wax dëgg yàlla ci sëriñ daara yi expérience yi ñu waxal seen bopp ñoom yoo xam ne loolu jëral leen ay njariñ yu baree bari yoo xam ne ñu ngi koy tàmbalee seet naka noonu ci yooyu it taxawu jullit ñëpp Touba Ca Kanam dëgg la Touba la nekk waaye taxawu jullit ñëpp it tax na ñu wut benn bànqaas bu am solo muy kër asaka yi bi ko Sëriñ Muntaxa taxawalee boo borom xam-xam yi dëkk bi ñëpp ak jullit Sénégal yëpp ñu bokk koy Touba Ca Kanam moo yore lépp kër asaka yi li muy soxla ci wàllu déplacement yi muy def ak ay emploi yi muy fay ak mboolem loo xam ne kër asaka yi waroon na ko def ca loolu xam nañ ne kii yilif jullit ñi moom la waroon Touba Ca Kanam moo ci wut Sëriñ Muntaxa nga xam ne moom kër asaka yi moom li muy def mooy asaka yi ni muy ñëwee ci moom noonu la koy delloo sans benn fere li mu waroon fere lépp Touba Ca Kanam moo koy def ci loolu it ñu yëg ne dëgg la ñu ngi jàppale daara yi waaye war nañu nag jël ay daara yi exemplaire yoo xam ne nag day nekk daara yi Touba Ca Kanam bi ñu ko tàmbalee léegi fi mu ne nii Touba Ca Kanam léegi manees na ne léegi mu nekk daara yi ji bokk ci daara yi ëpp doole ci Touba ndax fi mu ne programme bii ñu yore ren bu fekkee ne sotti na danañu romb 4 téeméeri dong yu ñuy jàngal loolu am solo la ca jën daara ju nekk danañ fa créer emploi parce que lu mu néew juróomi jàngalekat dinañ leen jël soxla fa koo xam ne day defar béréb ba ci loolu lépp bari Touba Ca Kanam moo koy fay di plus béréb ba lañ fay ittewoo ci wàllu lekk ak naan bu ko waa koñ bi yore wu Touba Ca Kanam fi mu daara yi jot a tijji yëpp Touba Ca Kanam moo yore loolu lépp ci wàllu dépense bu dee daara ji nag benn la ci daara yooyu ci ñeenti xibla yi ñu doon wut mooy daara yi sowwu bi kon daara yi sowwu yàlla def nag ci kilifteefu suñ jiirim sëriñ Modou Bousso Dieng ñu koy ñaanal suñu borom wattu ko ca sàmm ko waaye àndoon ko ak rakkam di jëwriñam sëriñ Mam Mor ñu jiitee scientifique et culturel ak sëriñ Mbacke mi nga xam ne mooy délégué de carte bi ak waa jàkka ji ci turu sëriñ Ibrahima Diouf ñu ñëw joxe béréb bii Touba Ca Kanam yi def ci fulla joo xam ne ànd ko réalisation ba fi mu ne nii nekkatul ay wax waaye toujours moom massification Touba Ca Kanam qualité liggéey bi moom gis nga ko ndax fi mu ne maa ngi wax ak sax ki ko doon tabax léegi entreprise bi Abdou Lahad Sène mu naan maan ko xam ne li ma mën a def R+2 mu ma R+5 boo xoolee keno yi rek xam ne te ci wàllu xalxa géew yi ñu daan jàngalee ni mu daan tuutee boo gisee géew bi ni mu yaatoo ak environnement bi xam ne wax dëgg yàlla lii mooy li Sëriñ Tuubaa doon ñaan ci dëkk bi wa jaxalhu da'ban maskana ta'lim programme bi nag Touba Ca Kanam moom toujours ni muy defaree centre de santé wuti autorisation ci nguur gi jox ko teg ko ci loxoy médecin lépp lu muy def noonu lay xoole autorité yi yore loolu mu ànd ko ñoom Sëriñ Mouhamadou Xabbaan mi yore daara yi lépp lu ñuy def ci lii ëmb ko programme bi Sëriñ Muntaxa def ci dëkk bi it la Touba Ca Kanam bëgg di gàttandu rek ndax Touba bu ñu demee ba ne léegi département bi ëpp aw nit ci Sénégal mooy département di Mbacké ca biir Touba mooy ville bi tax ñuy wax département bi école publique amu fi
kon war nañu wutal nag lu remplacer école publique yi loolu tax Touba Ca Kanam taxawal daara proximité yi daara publique ndax fi mu ne imaginer ne daara ji rek daara ju taxaw rek fi mu ne chaque weer da nga romb 500 000 ci fere yi nga xam Touba Ca Kanam war na ko ji def chaque weer bu weesoo coût bi mu ko tabaxee ca kenn mënu ko xayma tey dafa am solo tegaat ngeen yeneen ñaari xeer. tegaat nañ yeneen ñaari xeer yoo xam ne ñoo rectifié nañ par rapport ak bii yooyoo koy gën a yaatu. Ndaamaatu 6 fi mu ne boo seetloo dañoo bëgg a séparer daaray góor la ak daaray jigéen boo demee fële ca tànku bi waaw Ndaamaatu 6 moom dañ koy def ñaar mooy dañ koy def étage góor ñi féete suuf jigéen ñi féete kaw. boo demee ci ndaam waaw moom it gis nga muy lu sëriñ Murtada bëggaloon a defal boppam bi ko sëriñ Saaliwum sëriñ Murtada waxee Touba Ca Kanam ba mu dugg ci noppam rek dana ko aajoy doomi sëriñ Touba moom ku nekk day ñaan mu fajoo ci yow comme yàlla def na nag ne ñëw na bay boo borom 1000 francs yi doon joxe ñëpp seen xel dal xam ne li sëriñ Murtada bëggoon danañ ko defal daa cee tàmbalee ak ñoom kon bu ñëwee ci daara ji nag dëgg la njàng mi moom ñun ñëpp dañoo yore ay daara yu ñu xam ci dëkk bi en tant que kenn kuy jàngale ci daara ci officiel ci biir dëkk bi moo tax dañuy bëgg njàngale mi nekk njàngalem qualité dañoo tegee sart yu xaw a kii mooy jàngalekat yi fi jàngale yëpp faaw mu nekk ñu mokkal alxuraan faaw mu nekk ñoo xam ne dañuy mën xira wars faaw mu nekk koo xam ne day sàmmonte ak critères yi murid daal murid moom mooy jullit dëggantaan dëgg-dëgg jullit mooy murid saadix yooyu dañ koy bëgg ci moom ndax dafa war a nekk roy waaye dafa war a yar ak njaboot goo xam ne ëllëg ñoom ñoo war a nekk magi réew mi ñooñu lañ bëgg ñu nekk ay tànneef ëllëg moo tax ñu andi leen ci daara tànneef moo tax ñoom it teguñu leen coono bu métti ndax amul benn jàngalekat boo xam ne dana romb ñaar fukki dong ak juróom dañ ko plafonné foofu amul benn xalxa buy weesu ñaar fukki dong ak juróom mooy maximum li ñuy tàmbalee li ñuy yëg ne secteur yu jàngalem alxuraan fii payoor gi ñu yëg ne baax na ci dëkk bi fa la Touba Ca Kanam tàmbalee di ko romb ca teewut it social seetaanu scientifique mi ngi leen di taxawu ci yeneen mbir yoo xam ne bokku ci contrat bi ñu signé ak ñoom di ci def kemt lay katt na loolu it muy am solo nga xam ne gone gi bu fi nekkee niñ ko à peu près ñeenti at bu dee ku yàlla nar ci moom alxuraan dana ko wàcc ba xaw ko mokkal bu demee ba juróomi at yi jeex juróom benn at yi nag danañ ko bindal benn at dana fekk mokkal alxuraan dañ ñuy war a mokkal alxuraan ndax programme bi ni ñu ko programmé 787 leçons moom la nit kiy def pour mën a wàcc alxuraan ca li day yóbbaale mokkal li mu weesu maanaam bu wàccee rek day mën a mokkal bu ko defee nag toujours dina def yi ñuy def ci daara lépp bis bu set bu xëy see 8 heures dana jàng bind bu tooy dana tari wet mooy di yóbbaale toujours li muy jàng nga xam ne du weesu lu mokkalut danay jàng bind ndax gis nga léegi internat yi tax dangay gis bu jàng internat bu mokkal bu ñëwee fàttee sax du ko mën a bind loolu bëgg nañ ko rectifier ba tey danay tari nafar ci ni ñu kaan tare nafar cosaan ñu talxiin ko alxuraan ñu koy jox ci riwaayu biir talxiin ko alxuraan leçon bi mu war a jël suba ñu talxiin ko tey bala moo xëy bàyyi li ci des nag ñu bëgg bu demee ci kër ga waajur yi jàppale ñu ci xale bi ca foofu jàppale ñu ci. seen yéene mooy daal ku amul sax. da nga war a jàpp. voilà mi ngi noonu dañoo gis ne dafa mel ni jàng léegi bu ñu ko bàyyee nii dañ dem ba ñi am rek la seen njaboot di continuer jàng te ñi nga xam ne amuñ ñëpp waltu basir bi al yataama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiinin sëriñ bi wax ñi nga xam ne dañoo nekk ay jirim ak i baayoo bu ñu nekkee fi man sëriñ Touba ca fii sëriñ Touba mooy Touba bu ñu fi nekkee nañu fàtte seen i baay la sëriñ bi wax ansihim bi abaahum kulla xiinin Touba ki yore identification Touba mooy lii rek la war a nekk li abdin mooy ab jullit muridin nekk ab murid saadiqin murid dëgg bu ko defee nag bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin doog a ñëw lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin doog a ñëw kooku nag mooy ki fi jàngee ak ki ñu bëgg mu jànge bi xam ne kër gu nekk dañuy def ay limite ne kër gu nekk njaboot gu nekk lim bii lañ koy may mu jógee ci kër ga ñëw jàngi si bu ko defee la ci des nag mën a dellu faneen waaye daal diir bu gàtt daal bëgg nañ moom nekk Touba laa nekkoon firum iji wala jàng moom jeex ci rek loolu daal mooy objectif chaque ñetti weer danañu wut ay jàngalekat yu bokkul ci commission ñu ñëw daal ñuy évaluer daara ji waaw ñu warloog ñoom luy tax ñu mën a ñëw ba delluwaat seen kër waaw ñoom ñu évaluer chaque ñetti weer nañ ko def évaluation yi yu mujj yi dañuy évaluer donga yi évaluer siñ daara yi suñ borom suturaal nañu ba siñ daara yëpp gis nañ ne ñëpp am nañu 65% waaw moo tax ñu xam ne kon loolu alhamdulilah daara ji mu ngay dox bu baax a baax dañuy jàng di ñibbi insécurité jeex yalwaa nit daal di wàññeeku bu baax a baax loolu boo amee rek
yi ëpp ci daan métti ci daara da ngeen gis ne kenn du ko déggati Touba moom waaw kaddu yu mu di nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam naa ne yàlla barkeelal la leen yéen bokkoon ngeen ci ñi suñ borom dogal liggéey bu rëy nii da tàmbale ci yéen sadaxa jaariye bu ko gën a sakkan bu ngeen gisee Touba ci kanam ñëpp ñàkk ci sago mooy xam lii maanaam mbirum alxuraan ak tuyaabe ji ci yonent bi digale ak ni ko Sëriñ Touba fonke woon moom nit mënu koo réeraale ak xam tuyaabe ci lii rek jaroon na sos Touba ci kanam su dama jëlee nag ay centre de santé yeeg ay ndox mi ñuy defar ak yeneen loolu ci waaye wax dëgg yàlla daara yi résultat bii ñu ci def rek man tax na ñun de rëcc wuñ li doon bokk ci Touba ci kanam waaw ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm rawatina waa communication ci taxawaay bi ak mbooleem membre Touba ci kanam yëpp jërë ngeen jëf wajalilaayi maskani tubabat misrasmi abijaayi xayri manabat wajalilaayi maskani tubabat misrasmi abijaayi xayri manabat wasalliyan alayhi abdal salaat wa alihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu